génn guddi boo xam ne moo gën junney weer am na ñu dig seeg yéen incha allah. Xamle koor ci Touba HD ngeen ciy ànd ak Serigne Moussa Gningue. baa xamoon ngeen ne laylatul qadr alquran tudd na ko hadis tudd na ko muy guddi gu mag goo xam ne dañ cee dëxëñ ay yiw ak ay tuyaaba yu yaatu. alquran dafay wax ne inna ansalnaahu moom alquran wàcce nañ ko fii laylatul qadr ci guddi googee mu ngi ci biir weeru koor daañ ci dikk. laylatul qadr mu ne xayrun ma wa ma adraka ma laylatul qadr lan moo lay xamal guddi googee su borom subhanahu wa taala moo ñuy wax ba tey mu ne ko mu tontuwaat boppam moom subhanahu wa taala laylatul qadr xayrun min alfi shahr guddi googu de moo gën junney weer boo ko dee calculer mooy juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer kon loolu guddi génne guddi goo xam ne yiiwam dañ ko dëxëñ ci biir lu toll noonu loolu mat naa farlu mbokk yi ñu jéem ko dundal. hadis rot ci alayhi salaatu wasalaam wax ginnaaw bi saa ba demee ba daanu mu wax malaayka yi niñ ciy wàcce di teewlu liñ ciy def war ko yóbbaale ci njiital Seydina Jibril guddi gu mag bu toll noonu. waaye hadis rot ci boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo mu wax ne alayhi salaatu mu ko wax na moom nee na man qaama laylatul qadri iman wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min janbi nee na koo xam ne taxaw nga guddi laylatul qadar ci dundal ko ci jaamu yàlla gëm yàlla ak jaamu yàlla ak jëfi yiw ci guddi gi nee na su borom denal jéggal mboolem loo mosoon def ci ay bàkkaar te hadis la boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko génnee taxaroo laylatul qadri fii asril awaaxir laylatul qadri nee na yonent bi nee na dàkk leen ko ci fukki fan yu mujj ci weeru koor ni mu demee ren jii ci fukki fan yu mujj yi suñu sëriñ sang bu mag booba Seexuna Ahmadul Xadim def na ci tënk boo xam ne dafay tënk laylatul qadar ba yomal xiyaam muy dajeeg guddi ajjuma yéen boobaa nag dafay ajju ci bés bi weer wi teru ren nag gis ngeen ne dafa tombe ak ñaar fukki fan ak juróom benn ci guddi bët set ñaar fukki juróom ñaar tombe ak hadis ba muy fukki fan yu mujj yi yonent bi na ñu dàkk ci laylatul qadar di ko ci xool ndax fan yooyu rek dafa gànjaru waxuma laa guddi gi waaye bés yu mujj yi ci weeru koor di fukki fan yu mujj yi dafa mat a sàkku tuyaaba ndax baax gu mu baax ak risque mu risque ci jaamu yàlla ñu bari nag dañ ci bàyyeeku ndax coono ak manque énergie ak métitu koor gi waaye góorgóorlu rek ba dundal ko da ci am solo laa siyama buñ ci eggee ci guddi gi laylatul qadar ñu jàpp ne guddi la goo xam ne moom waree su koo nelaw di ci ñaan ci lu baax di ko jëf di ko wax mbokk yi in uriidu ilal islah mastataatu gon ñu ngi sàkku ngeen topp ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah